alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. maanaam lii am dénkaane la maanaam jóge ci benn boroom xam-xam bu am solo te ci waxe yonent bi la ko teg ndax dani maanaam guddi gi nga xam daal yaakaar nga ni mu tombeek ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor ndaxte coow li bari na si ban guddi mooy laylatul qadr waaye li dajale wax yi mooy ni guddi gi maanaam li boole addis yi mooy ni guddi gi mën naa tuxu tey mu nekk guddi gi at mële mu nekk geneen guddi waaye li nga xam ne daanaka moom waxi boroom xam-xam yi xaw na ci maase mooy arja laylatu saabia wala ishrun aw saabia wala ishrun maanaam guddi gi ñu gën a yaakaar guddi gi ñu gën a yaakaar laylatul qadr mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor maanaam woor ñaar fukk ak juróom benn guddi jëm ci bisu ñaar fukk ak juróom-ñaar bis boobu mooy bi ñu gën a yaakaar moo tax fukki fan yépp moom gaa dañ ciy góorgóorlu waaye xam nga àdduna bi xaw na jaxasoo yitte yi bari ba maanaam ku bëgg a fanaan fukki guddi yépp moom ñaare yàlla mën na dimbali ba yàlla dimbale nga def congé dem def i'tikaf vraiment dem ci jàkka yi loolu vraiment moo gën na wax dëgg waaye boo mënul maa laa yudraku kulluhu laa yutrak julluhu waaw boo mënul loolu itam du tax nga bàyyeeku donc fukki guddi yépp da ngay góorgóorlu loo mën nga xëyam ko waaye nag guddi gi nga gën a yaakaar moom mu tombe ca te muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar guddi googu moom da la ciy joxum dénkaane waaw ndaxte yonent bi alayhi salaam dani man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi ku taxawu guddi laylatul qadri def ko te yàlla tax yaakaar ci fay yàlla daan la jéggalu jir see bàkkaar waaw te yàlla nee na laylatul qadri xayrun min alfi shahr moo gën junni weer yu mu amul kon mu ni kon guddi gi boo ko yaakaaree ihrisi layla an taquma maa imamika xata yansarif waaw mu ni boo demee di julli ca imam muy naafila na nga ànd ak moom julli ba sëlmal ànd ak moom ba sëlmal maanaam safa 8 heures mu ni fa inna man qaama maa imamihi xata yansarifa kaanahu qad qaama laylata kullaha wa kutiba lahu qiyaamu layla maanaam ku ànd ak imam ni ko yonent bi alayhi salaam wax ni ñooy ci sunan yi ku julli nag imam ba sëlmal dégg nga yow daañ la bindal yoolu ki nga xam ni dafa taxaw guddi gi yépp di julli loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon boo ñëwee di naafila bul tardé fexeel di fekkee naafila bi yenn saa nga gis imam julli rakka nga bàyyi ñaari rakka noppal déedéet àndal ak moom yépp julli waaw ndax ñaare julli yooyu du mooy gën a yomb sax taxaw guddi gi yépp di julli soo ko defee daal tàmbaleeg imam kabaru njëkk ba taay bu mujj ba nga ànd ak moom nee na daañu la bindal yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam daañu la bindal yoolu ku taxaw guddi gi yépp julli léegi gis nit nag mu jullee nag imamam des benn rakka wala ñetti rakka mu sëlmal dem yoonam su demee nelaw tuuti maa mu waxtaan tuuti maa mu reer dem daal di lal sajaadaam taxaw di julli ba fajar mais kooku xamul ni ka ànd ak imam ba safa 8 heures moo ko ëppale yool parce que guddi gi yëpp maanaam guddi gi mooy kañ lay commencé guddi gi maanaam boobu pour nga xam lan mooy taxaw guddi gi yëpp mooy bu ñu jullee timis ba sëlmal guddi gi tàmbali na xiyaamu layl foofu la tàmbalee kon yow li nga war mooy bu ñu jullee ba sëlmal timis rek nga kabar bu ngeen jotee nga julli ko continuer sa julli di julli ba ni assalaatu xayru mina naw nga arrêté loolooy taxaw guddi gi yëpp julli ko li kan moo ko mën li kenn mënu ko yàlla ci yërmande mu defal ñu lii bu ko defee nga dem naafila ak imam ba lu mu julli donte imam ñetti rakka la julli sëlmal nga ànd ak moom am nga yoolu ku julli guddi gi loolu nag dàqantewul ak nga bañ a yaafus boo defee loolu ba pare nga am cawarte bëgg a taxaw julli lala sa sajaada nga taxaw kàbbar lu la neex nga julli li baaxul kay
mooy nga ñëw julli fii am mbooloo dem sosaat yeneen ñaari mbooloo loolu dafa soxla ay dalil. waaw maanaam li nga xam ni baaxul mooy yow nga julli naafila mbooloo ba pare ci même guddi gi nga dem sosaat meneen mbooloo. loolu ku ko def dañ cee war a indi dalil. waaw waaye boo jullee nag imam ba pare bu la neexee nga dem beddeeku lu la neex nga julli yiw rek la lay dolli. loo julli yiw la lay dolli. waaye lii moom boo ko defee am nga yoolu ki taxaw ba ñu sëlmalee timis ba ñuy wax asalaatu xayru mina nawmi dafa mel na ngaa taxaw di julli lekkoo naanoo nelawoo waxtaanoo doxoo demoo dikkoo. waaw loolu ñu bàyyi ci xel yu wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. waaw te wax yonent bi moom genn wax gënu koo garanti. waaw kon li ñuy dolli rek mooy ni booy julliwaat witre ak imam bi maanaam boo jullee witre ak imam ba pare boo demee di julli sa ñaar rakka doo julliwaat witre ndax witre kenn du julli ñaari witre ci benn guddi. waaw da ngay julli par ñaar rakka ba saa bu la sobee rek dégg nga ba guddi gi jeex. waaw beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli gee ci mbooloo am nga yoolu ku julli genn wàll guddi gi xaaju guddi gi. ku julli fajar ci mbooloo am nga yoolu ku julli xaaju guddi gi. moo tax ku julli fajar ak gee ci mbooloo am nga yoolu ku julli guddi gi yépp. boo ci dolee nag jullee ndoog imam ba mu sëlmal kon am nga yoolu ku julli guddi gi ñaari yoon. waaw boo tombee woon ak laylatul qadr day mel ni julli nga laylatul qadr ñaari yoon. lii moom dañ ko def ci bis bu nekk ci fukki fan yu mujj yi waaye rawatina nag bal fani koor gi yépp sax. waaw ndax laylatul qadr nag mën naa nekk ci koor gi yépp mais li gën a bari li gën a siiw ci fukki yu mujj lay nekk. waaw ci fukki yu mujj lay nekk ci lañ ko gën yaakaar. donc weeru koor yëpp dañ ko war a def waaye rawatina fukk yu mujj yi waaye rawatina ñaar fukk ak juróom-ñaar. waaw guddi goo yaakaar ni mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar lii ñu wax def ko ca dégg nga mooy ndénkaane boroom xam-xam bi waaye mooy ndénkaane boroom xam-xam yëpp. wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasuli muhammad. ñu dolli leeral ci benn tomb boo xam ni dafay ñëwaat toujours ci naafila yi mooy naafila ci mbooloo après naafila waat. dafa jar leeral parce que am na ci tomb yoo xam ni am na wuute am na ci tomb yoo xam ne amul wuute ko deful nànk rek di nga ko jaxase. tomb yi nga xam ne amul wuute moom mooy nga julli ci mbooloo ba def 8 heures dem après ñëwaat julliwaat ci beneen mbooloo wala mbooloo ma ñëwaat defaat julliwaat gannaaw ba ñu jullee 8 heures ba pare ci mbooloo ñu dem ba mu neex leen ñu ñëwaat sosaat meneen mbooloo. loolu moom gisuma kenn ci borom xam-xam yi mu koy défendre te ku ko defit dañ lay laaj la foo ko teg waaw loolu moo amul wute. julli ci mel ne mbooloo tagg ko tamit àggale wook ñoom moo xam nga dem ci meneen mbooloo gannaaw gi wala nga ber sa julli bopp. hadis bi wax ku jullendoog imam moom mënu cee dugg ndax jullendoog imam ba mu sëlmal loolu aussi xawma ci ak wuute. waaw yam wuute nag mooy menn mbooloo mi julli ab diir daal di bàyyi dem ci seeni soxla même mbooloo mi ñëwaat àggale seen julli def 8 heures te julli ku njëkk ga defuñu 8 heures. waaw loolu ci jamono ji am na ak juyoo ju ci am ak lan ak ndax nit ki lam daan jullee ci ñaar fukki fan yu njëkk yi noonu lay continuer di jullee ci fukki fan yu mujj yi dégg nga du ko soppi. ak soppi ga ci rakkaay la wala ci guddaay gi. léegi boo jëlee ñaareel bi muy ndax fukki fan yu mujj yi lañuy jullee day soppiku par rapport ak ñaar fukki fan yu njëkk yi. am nañu gis ni du soppiku ndax amul dalil bu leen di xajjale. waaw danga naan jullee ngay jullee waaye
sikki sàkk amul moom ni maanaam loolu mën nañu wax amaana ci lim bi waaye ci julli mi moom amul sikki sàkk ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi mujj yi julleem danaan gën a gudd da ko daan yokk donte daawul yokk rakka yi nag nombre de rakka yi mu daan julli avant la daan julli après kon rakka yi la daan guddal moo tax boroom xam ne dañuy wax ni immaa nga guddal rakka yi mu gën a gudd wala nga dolli rakka yi foofu tamit daa am juyoo ju ci am ndax mu nees naa weesu fukk ak benn fukk ak ñett am déet muy beneen masala waaw mais fan yu mujj yi moom julli yonent bi daana gën a gudd donte rakka yi daawul yokk loolu moom wér na saxaabatul kiram kadalik ba ci jamono taabiuna yi wér na ñu daan dolli rakka yi dégg nga ci fan yu mujj yi amaa tudde lii tarawix tudde lee qiyaam loolu moom maanaam istilaax la aw tuddin la woo xam ne wu bees la loolu ñu njëkk ña xamuñu ko woon am lu ñuy tudde tajahud ak tahajjud ak tarawih ak qiyaam ak yooyu noonu mënut a jeexantal ci àtte bi maanaam bu dee joxe tur la mushaaxata fil istilaax joxe ay tur ak yooyu mën na bañ am problème mais nag fik maalam ya xaqa baatilan aw yu xaqa xaq aw yubtila xaqan fik neenalul dëgg mbaamu dëggal neen garaawul donc bu kenn wax qiyaam wala tahajjud ngir indil ko atte bu bees bu mu yeyoo boo ko defee yaa ngi indi yoo xam ni da nga ko sos waaw yàlla wàccew ci benn lay loolu féete côté li des ci wute gi nag mooy dafa am ñu ni même mbooloo mi bu ñu ñëwee commencé julli arrêté ab diir bu gudd ku ne dem say soxla après ñu ñëwaat continuer ñu ni loolu ñoom dañ koy jàppe menn mbooloo dafay nekk rek niñ ko daan defee bu njëkk julli noppalu dañuy jàpp ni noppalu la julli nañ ab diir dégg nga maanaam arrêté dem lekki ak yooyu dallu nelaw nangam ñoo lañuy jàpp ni istiraaxa la rek noppalu la ñëw àggali julli gi waaw ñooñu ni ci buntu boobu kon moo loolu la yenn borom xam ne di ubbee maanaam julli kabir ñëw julliwaat mais am na ñu gis ne loolu sas ñaari mbooloo la waaw bokkul ak noppalu julli noppalu mais sas ñaari mbooloo la parce que mën ngaa julli ci guddi tàmbali guddi gi julli ay rakka yu gaaw ak mbooloo mi nga jullee ndool gee ñu tas dem 2 heures du matin 3 heures du matin ñenn nit ñëwaat te ñu julli woon defar rakka yu gudd tudde ko tahajjud qiyaam allahu alam duñu tranché ci waxu borom xam-xam bi waaw waaye daal ñaari julli yu teqali ko moom ku ko saxalit aleyka dalil waaw nit ki nag mooy xool wax yi xool li gën dal xelam li gën dëppoog ay nusus mais li am solo mooy yeneen ci alayhi salaam moom liñ toxal ci moom mooy génn julli gi nag mën naa jël guddi gi yëpp te dàqante wala noppalu ndax bu rakka yi guddee nit ñi buñ defee ñaar rakka wala ñeenti rakka dañuy noppalu ñu toog ab diir nit ñi dallu feexlu ku bëgg a yeesal ñu door a julliwaat loolu xam nañ ko waaw bu julli gi guddee ak yooyu wala rakk yu bari dañuy soxla ay noppalu waaw yooyu nit ñi organisé woo noonu waaw lu ci mën di xew daal li amul wuute moom mooy nga julleendoo ak mbooloo moo xam ni julleendoo ak moom ba mu àgg nga dem jullee ak meneen mbooloo loolu boo ko defee nag aleyka dalil waaw en tout cas xadis yi moom duggoo ci waaw jusqu'à preuve du contraire duggoo ci parce que julleendoo ak imam ba mu sëlmal waaw am na lor bu am ci maanaam xañ yoolu julleendoo man sallama al imam hatta yansarif mooy yow boo jullee gee nga def rakka yu gàtt nit ñi ñu bari daan la mën topp ci nit ñi ñu bari daan la mën topp mais ñu ci bari du ñëwaat guddi gi di julli si waat du ñëwaat 2 heures du matin dégg nga léegi ñooñu duñu am yoolu man sallama al imam te moo ne boo julli woon benn witr ñoom ñëpp dañ am yool bi waaw ku dem nelaw ba fajar sax da ngay mel ni da ngay xiyaam guddi gi waaw léegi est-ce que loolu ëppul yërmande ci nit ñi waaw boo jullee noonu julli gu woyof googu nga julleeg ñoom witr waaw ande loolaa jàpp imam bi nag mooy xool waaye bu bàyyee witr bi ci julli gu njëkk ga
xañ na ñi ëpp ci nit ñi parce que loolu xam nañ ko ñi ëpp si nit ñi du ñuy ñëwaat di julli si waat 2 heures wala 3 heures loolu xam nañ ko waaw kon yaa ngi leen di xañ yool boobu waaw waaye ku ne yaay xool jàkk bu ne yaay xool yow ni ngay organiser woo mais na nekk lu ëpp yërmande ci jullit ñi gën a jegal ñoom ci ñoom yool bii nga xam ni mooy yoolu tarawih yoolu maanaam man salla maal imam waaw ndax yonent bi salaam xadis yi ñuy nettali guddi gu njëkk gi ñetti guddi yooyu ñaar dafa génn un tiers guddi gi deuxième guddi gi mu génn mu gën a yàgg waaye am na lu bàyyi ci guddi gi saxaaba yi ni ko ah ñun de bu ñu sañoon nga àggal ngeen guddi gi ba guddi gi jeex mu leen man salla maal imam xataa yansarif waaw am ngeen yoolu ku julli guddi gi yëpp su ngeen julli nag imam ba mu sëlmal ba mu pare waaw ñetteel ba nag muy ñaar fan ak juróom-ñaar daanaka guddi ga yëpp la jël ak ñoom ba fajar waaw am na tamit masala soxna yi nga xam ne dañu amee ngant nga xam ne da leen tere julli farata ak naafila ñooñu kon yi wax yëpp mënuñu ko def léegi ñooñu ndax yool bi moom duñ ci bokk ah kay ji bokk mooy ni laylatul qadr bi ñuy sàkku ci guddi gi maanaam moo gën junni weer kon jaam yàlla joo ca def day mel ni def nga ko junni weer bu nangoo waaw jaam yàlla yi bari na donte nag amul sikki sàkk ni xiyaam moo gën fàtte nañ sax leeral ci wax yi ni maanaam waaye leer am na yeneen ci yeneen leer na ci yeneen tomb mooy ni di baril yaay Aïcha wax na yonent bi salaam su la jeg guddi laylatul qadr lu muy wax mu ne ko na wax lii allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni waaw yow yàlla ku mën a jéggale nga te da ngaa bëgg jéggale kon nag de yàlla nga ma jéggal samay bàkkaar baal ma ko faase ko waaw loolu nga baril di ko wax kon guddi yi di ci baril di wax loo mën amul ab lim saa bu ñëwee sa xel rek mën nga ko wax dégg nga ñaan gi ñëpp mën nañ ko ku am ngant ku amul ngant ñëpp mën nañ ko wax jigéen bu amee ngant mën na jàng alxuraan saa mu téye kaamil bi waaw mën na jàng alxuraan saa mu téye kaamil waaw jàng alxuraan lu mu mën moo ko sa afaan mu jàng ko waaw bi ci des mooy mën na dafay askar yi mën na ci def mën na def ñoom ñëpp subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ashhadu anna muhammadan abduhu rasul la hawla wala quwwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim ñu tuddati subhanallahi wa bihamdihi la ila axiri bari na donc zikr bu mu jàpp rek boo xam ne booyal nañ ko mën na si def lu ko neex mën na def salawat ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp jaamu yàlla joxe saraxe ay jëf yiw la boo ko defee maanaam bu la ko nangulee dana koy fulal waaw def daal lépp loo xam ne jëf ju baax la yu ñu sopp mën na ko def si guddi gi julli gi dong moo koy wutale ak ki def xiyam waaw te mën na góorgóorlu farlu ba ëpp tuyaaba fuuf koo xam ne dafa taxaw di julli waaw moo tax jarul même bu dee amee nga ngant doon rek da ngay dem tëdd di kon yow sa yoon newul ci laylatul qadr déedéet waaw mën nga dundal guddi gi li yonent bi daan yeewe njabootam alayhi salaam ñuy dundal guddi gi waaw ndax dafa wax ahyaa layla moom du xiyaam kese dundal guddi gi du xiyaam kese waaw loo mën def si lu baax rek danga koy def si guddi gi dégg nga sa kem kàttan